ginnaaw ba ñu jógee publicité ñëwaat nañu ci seen plateau bi ñu fekk ak suñu chronique ak suñu invité Cheikh léegi nag dañuy def ci département bi gis nañ la grande coalition Gëm sa bopp ñu ne ñoo dañoo ambition ci département bi te dégguñ ci benn coow est-ce que mën nañoo xam grande coalition Gëm sa bopp lan ban programme la ñuy tegal ak lan mooy seeni activité ci département bi. voilà bala may dugg si loolu damay topp parce que man président bi daal li ko jaaxal mooy rejeté nañu ay listam dégguñu ko fenn te ñu koy dégg ci yeneen mu cay wax di ko dénoncé mooy li may waxee ni président Bougane yi askan bi moo ko yitteel mais du pour boppam moom nee na da koy faral di wax sax naan waxuma kenn kaay dimbali ma parce que li may am naa ko ba pare mën naa ci dund maag sama njaboot ba xëy wane ginnaaw donc kon buy sonn ak buy coono bi muy kii moment bi ak li muy jàppante ci àll bi du pour moom pour population bi la pour askanam kon bu yàq dalee ci kawam am na neneen lu mu koy jooyee mais du taxaw ci télé yi di ko wax parce que bi fisc ñëwee rek kenn ku ne ngi doon xaar président Bougane mu génn coow kenn déggu ko fenn. mais Bougane génn coow mais li tax mu ñu naan coow boobu kenn déggu ko fenn ñu doon coow ñun ñi def nañ point de presse. jóge nañ fi def nañ délégation dem ci Serigne Mountakha di wut fa audience mu recevoir ñu waxtaan ak moom pour xamal ko situation yi Sénégal toll te Macky Sall dugal ko fa pour mu def médiation ci diggante boobu kon loolu président Bougane day delloosiwaat nit ñi ci seen xel comme ni ko suñu Xaadim xalaatee ni mu delloosiwaat nit ñi seen xel ni leen man askan wi moo ma yitteel mais pas intérêt crypto personnel. voilà mooy ñëw ci sa question parce que da nga ni soxla nañ commune bi. commune mu Mbacké am nañ fi candidat muy Serigne Sow Daba Yaram kenn ku ne xam na ko ay waajuram bawoo fi mu bokk ci waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu am programme nag bu extraordinaire te xam naa ne sax programme bi dañ koy tënk parce que moment bi nekkaguñ ci campagne parce que comme que dañu nekk ci réseau yi gars yi dañuy faral di collecter ay information pour mën ko dissimuler pour mën a enrichir seen portefeuille wala seen programme mais damay faral di wax ni ñun fii ci commune Mbacké dañu am problème mu njiit dañu am problème mu compétence ba ci commune Touba sax dama koy wax ba ci commune Touba parce que après maire Touba dina ñëw lu gën a yaatu ndax voilà après dañu am problème mu compétence ci domaine yi parce que recouvrement sax mën naa ne la recouvrement yi nga xamante ne moom lañ fi Touba bi bàyyiloon moom la ñuy doxalee ci dëkk bi muy recouvrement yoo xamante ne mënul indil benn recette bu am doole commune bi ba mën a développé mënul sax développé Kër Baye ba bëgg a développé Mbacké kon jàpp naa ni actuellement war nañu mën a am ay nit ñu compétent ñu teg leen ci commune Mbacké parce que dañu xool boo jëlee Mbacké moment bi may wax ak yow suñu candidat dañu defoon ne études yi muy Serigne Sow parce que boo jëlee 1000 maisons 1000 maisons nga jël ko ñu laaj leen kenn ku ne ndax di nga jënd ndox ñu ni waaw danañ jënd ndox minimum danañ dépenser 200 francs par jour 200 francs par jour mun la jox 2 millions ci 1000 kër yooyu par jour 2 millions par jour francs CFA ñu koy génne ndox te gars yi bàyyi ci xel rentre wuñ ko compte boo ko yóbboo ci weeru 30 jours mu ngi lay jox 60 millions nga yóbbu ko ci at bu fukki weer ak ñaar mu ngi lay jox 720 millions 720 millions nit ki di ko dépenser ci 1000 buntu kër te Mbacké mën nañu plus de 3000 buntu kër mu ngi foofu la 30 kon war nañu mën a am chiffre d'affaires buñ doxlee foofu confiance parce que su boobaa jàppal ma jàpp lay doon la ñuy organiser comme ni ko mooy système bu Touba ci kanam xam système bu Touba ci kanam dañuy nit ki mën na joxe 1000 francs ñun nag dañ ba 25 francs 25 francs 30 maisons yi nga xam 30 000 maisons yi nekk Mbacké buñ ko génnee mën nañu am 2 milliards francs CFA pour ñu mën ko contribuer ci développement Mbacké mais est-ce que nekkul da ngeen di peraat kii Pastef ndax ñoo ne fi njëkk ñu ne financé ci activité politique est-ce que nekkul loolu tamit yéen li ngeen aaye nii est-ce que nekkul loolu moo ngeen piraat ndokk bu dee lu baax la sañ na ñu jël lu baax te sax day ñaar yu bokkul da nga ni financer sa parti ak financer pour bokk moomeel dañ ne dañu organiser doxal relation de confiance ñuy collecté ci doomu aadama yi comme ni ko Touba ci kanam di defee parce que Touba ca kanam mu ngi liggéey bu am solo ci 1000 francs léegi ñun dañ ne 25 francs bu ko kër bu ne génnee
danañ am plus de 1 milliard francs CFA ci at mi ñu mën ci tabax Mbacké ñu mën ci transformer Mbacké. lu bokkut ak recettes yi nga xamante ni recouvrement yi ñu ngi koy def muy li nga xamante ni mooy juuti yeeg impôt yeeg leneen ak leneen. mais ba tey encore ñu gis Abdou Mbacké Ndao mi ngi def ay mi ngi réalisé lu bëri kon yéen bu ngeen taxawee fii ne Mbacké ba léegi la fi tuwaayu ba léegi moo fi ne kon loolu daf ñu jaaxate ñu dëkk Mbacké daanaka presque ndax chaque jour ñu ngi dem Mbacké diggante Mbacké Touba sëñ Xaadim xam nañ li fi nekk sëñ Modou Mbacké suñu ñi nga xamante ni faatu woon nañ depuis 100 ans boo leen yeewoon tey jii fa ñu dëkkoon ñu waaxu dugg fa te dëkk boo gëj ci yeneen département yi wala yeneen communes yi ci biir Sénégal boo fa gëjee 2 ans boo ñëwee di nga laajte benn di nga laajte fan mooy sa kër 2 ans laa la fii nag nga man fee yee ko faatu depuis 100 ans boo ko yeewee mu jaar ci mbedd ba nga jaar Mbacké benn xar kanam bi mu amoon ba léegi changé wu depuis 1960 ba ñu installé woo suñu constitution di doxal ba léegi Mbacké ni meloon la mel amul benn infrastructure boo xamante ni Mbacké mën na ci gis boppam. benn xàll la Mbacké benn xàll la. ñoo ngi ne digal leen stade daanaka léegi ñu commencé ko. ndax Matar ñu ñu dig stade mais stade doy. Mbacké dafa am loo xamante ni dafa nekk priorité. dafa am loo xamante ni sëñ xaar sëñ Modou dafa am loo xamante ni dafa nekk priorité marché Mbacké ñun si suñu programme. dañu pare pour dolli yeneen ñaari marché muy sanc ya ñetti poto bayal boobu prévoir nañ fa marché beneen marché central mu am liaison transport bi mën a dox économie Mbacké mën a bouger kon loolu bu ñu nee marché parce que marché Mbacké suñu yaayee fay nekk amatuñ place amatu fuñ toog bu ñu nee jël nañ ay 29 millions ay 30 millions def ko ci ay pavé man loolu da ça me fait rire loolu ban xaalis la budget boo xam ne dañ la validé nañ ko lii lañ ci def loo xamante ni mën nga ko xool ni non nga soyez sérieux parce que Abdou Mbacké Ndao du ma ko xarab parce que nee na woon am na yéene mais Abdou Mbacké Ndao daf ñu nax ba toog ci parce que bi mu ñëwee social la ñëwee loolu nag laay bañ ñu koy naxee askan bi parce que Mbacké fi may ñëwaat parce que Mbacké daf ñu ñor tànk ngeen jaar ndax Mbacké daf ñu ñor bokkul Mbacké daf ñu ñor il faut ñu leeral askan bi leeral population bi li nekk Mbacké ak ñi nga xamante ni Macky Sall mu ngi doxal ci biir Mbacké loo xamante ni nii bis bu ñu ko bàyyee mu jàll rek Mbacké day gën a suuf parce que depuis ba mu fi toogee ñaari yoon la ñëw Mbacké gëstul Mbacké xamul Mbacké amul lu mu def Mbacké mais Sénégal Mbacké dañu ñëw bàyyi ma àggale Mbacké doomu nekk waaye Mbacké mooy deuxième département à part Dakar mooy département bi gën a peuplé électoral moo ci ëpp doole à part Dakar kon président Macky Sall bu amee fenn fu ko intéressé Mbacké la moo tax mu ngi fiy def lépp liste parallèle yi muy wax ni daf ko cautionné 2014 xam nga ñaata kii la ñu amoon ñaata candidat 6 candidats la ñu amoon te caution amul woon département bi commune Mbacké 6 caution amul woon ren caution am départemental ak communal benn bu nekk 15 millions muy 30 millions ñu am 13 candidats fu ñu jëlee xaalis Macky Sall moo leen investir bu ko defee indirectement ak directement moo ci yam ñëpp ay candidat Macky Sall ñaari candidat ñoo fi nekk di opposant li nga wax garaaw nga de muy candidat bu Yewwi Askan Wi ak candidat bu président Bougane Gueye muy Serigne Sow ñooñu ñoo fi nekk ay candidat yoo xamante ni am nañ yaakaar ne buñ jotoon ci commune Mbacké Macky Sall du ci jotaat léegi yow su ma déggee candidat bu fi taxaw docteur Abdoulaye naan bu ci jotee Macky Sall moo ko financé kon waaw bul waxati loolu ñoom ñëpp ku ci jot da ngay fekk ci Macky Sall gëmuñu seen bopp depuis yow ñaari parce que seen poste moo leen jiiteen askan bi jiiteelu leen walloo ak Abdoulaye Niane ak wàllu askan wi wàllu askan bi Abdoulaye Niane yeneen parti yi fi nekk yëpp 13 candidats yi yëpp laa la wax ñaar ñoo fi nekk ñoo xamante ne bu jotee ci kii bi am na yaakaar ne duñ dem fekk Macky Sall muy gëm sa bopp ak Yewwi Askan mais gëm sa bopp mën nga ko see ndax gëm sa bopp validé wuñu gëm sa bopp ñun ñu ci course bi. non ñun candidat nañ nee naa la mais validé kuñ ko. non validé nañ ko. département bi la ñu rejeté. mais commune bu Mbacké dem nañ nee naa la Serigne Sow mooy le candidat boobu Mbacké nekk tête de liste proportionnel man ma nekk tête de liste moom mu nekk tête de liste majoritaire man ma nekk tête de liste proportionnel. mais ba tey ñuy défendre nag parce que Mbacké moo ñu ñor. parce que li ñu gis Mbacké pàccaxoo la te Macky Sall moo fi indi loolu il faut que loolu mu dugg ci bopp askan bi. mais peut-être ñu mën a xam fa ñuy teg seen tànk. jamono yi jàll gisoon nañ coow jugoon mouvement changé ndoxu Mbacké ñu Sénégal yi bëri wóolu leen Mbacké ñu bëri wóolu leen def seen xaalis ñu yéeyee jekki def ko mouvement politique ne ay candidat maire la loolu tamit est-ce que yéen da ngeen tel sa askan wala
voilà parce que politiciens yi des fois. day non signaler non bu ma politicien yow si politicien la bokk rek non man toujours damay dal ci ko politiciens yi parce que bokkuñu. parce que système yi bokkul système bi ñu yor ak système bi ñu doxal bokkuñu buñ ko boole. ñoom peut-être dañu amoon yéene ni dañuy soppi Mbàkke soppi ndox mi ci laa doon wax ci laa doon ñëw ci ndox mi. parce que ndoxu Mbàkke kenn wératul ñii ngi am insuffisance rénale lu ko waral mooy ndox bi bu ñu porté combat boobu di ko xeex ñun dañ ci àndoon di leen ci remercier doon ci ànd ak ñoom ci xeex mais buñ demee nag ba ñoom parce que kenn ku ne sañ nga fippu mais tamit nañuy fippoo parce que Macky Sall lu dal département bi Macky Sall moo leen ko teg mais buñ bëggee boote ci ginnaaw Macky Sall pour seen poste pour seen intérêt pour Macky Sall mën a téyewaat département bi man dama naan non askan bi yitteelu leen nañ ko waxante de seen bopp leen yitteel ak seen poste. mais yéen est-ce que mouvement boobu amul tiitalu leen moo tax nga bëgg fii di tirer seen kaw ni ndax gis nañ mouvement boobu bëri na ay responsables yu si nekk tamit te bëri nañ mbooloo ndax liñ doon xeex cause bu noble la woon ñëpp koy rafetlu mais tamit est-ce que convaincre askan wi ak population Mbacké bi bañ d'accord yéen ngeen tiit la bëgg leen jaburi si naan ay politiciens ma ni mouvement boobu ba ci waa APR sax laa la wax bépp organisation politique bu nekk ci département bi wala nekk biir commune Mbacké amoon nga ay membres ca bokk parce que dañ ni woon ndox Mbacké la ñu sotti ku ne moo ciy naan donc buñ demee ci landernu politique bi ñëppay nekk fa nga nekkoon boo xoolee li waral ñoom ñu daw dugg ci politique bi dañu peser seen bopp xam ne kat poids bañ yoroon nekkatu ca parce que ñëpp dellu nañ fi ñu nekkoon ñëpp tiroir bi lañ rocci woon kenn ku ne wut foo dugg maanaam nga xëcc tiroir jinaxe wadd dem bu dara yëngoo dañuy delluwaat am na solo ba tey ñu des ci département bi gis nañ liste yi bëri coalition Gëntu Bopp ak wàllu Yewwi yëpp ñu gis sëñ Fallou Mbacké ñoo xam ne moo nekkoon président bi bëggaat ñu falaat ko encore ñu gis ne département bi ba léegi daanaka sama classe boo tax laaj ko lan mooy conseil départemental du ko xam mën lu ko wax du xamul siège bi même sëñ Fallou Mbacké boo ko laajoon fi siège bi nekk du la ko wax parce que liggéey déet moom bañ na ko bu conseil départemental sax duñ ko organiser kon kooku xamul fu siège bi nekk sëñ Fallou Mbacké boo ñëwoon ni ko sëñ Fallou Mbacké siège bi laa bëggoon wala dama laa bëggoon mais non ñoom xam ko dem nekk conseil départemental koo ko laaj fii ci Mbacké du la wax ci commune ci département bi du la wax place kan la nekk parce que amu fi liggéeyuñu non man bilan laa wax bilan amuñu bilan lu fi liggéey sëñ Fallou Mbacké nee ma lii la fi liggéey conseil départemental nee ma moo fi indi lii mais amul dara lu ñu apporté amul fi njariñ ñoom suñu Fall bi mu laaj am na maire ànd ak moom waaw bu fa liggéey doon est-ce que dina apport boobu noonu am na maire yu ànd ak moom sëñ Fallou Mbacké am na maire yu ànd ak moom salaire ba muy jot 1 million et poussière ya muy jot mu ngi koy bokk ak ñoom parce que ñoom ñoo ko fal te loolu taxul ñu fal ko liggéey taxul ñu fal ko kon yéen da leen see sédd moo tax ngeen gis seen bopp maire kon ñun xooluñu ku ñu sédd bu ñu xooloon ku ñu sédd ñun ñu ngi nekk ci mouvement boo xamante ni dooleem bariwul ci koppar mouvement boo xamante ni opposant la bu fekkoon ne dañuy xool ku ñu sédd dañuy fekk état ñàkkuñu ñu ñuy démarché ñàkkuñu ñu ñuy proposé xaalis waaye dañoo bañ doxee suñu ngor xamal leen ni askan bi doo mun yitteel mais fii metti dañ koy wax sëñ Fallou Mbacké département bi liggéeyu ko te mbéjum kanam nag borom a koy fay boppam il faut que ñun jeunesse bi ñun ñoo ci war a gën a takku département bi amul liggéey amul benn infrastructure boo xam ne jeunesse bi mën nañ ci jàpp léegi ñun ñooy bañ dañuy taxaw bañ ba wut ku ñu bañ le mais bu ñu gisee candidat bu mel ni sëñ Fallou Mbacké demee ci bañeeru wala Yewwi Askan Wi boobu te bu ñu gisee Yewwi Askan Wi ci leader yi membre président Ousmane Sonko jiite ko taxaw slogan bi mu woote mooy changer système bi te sëñ Fallou depuis ñu xam ko politique PDS la nekk ginnaaw ma def Macky Sall ku tourné yooyu tourné yëpp wër ba doy mel ni amu foo nga dellu Pastef mën laa jëlaat après jiite la loolu est-ce que du nduru ak dem xamatu foo jëm nga ñëw koo xam ne amul candidat moo investir la est-ce que taxawaay Ousmane Sonko ci département Mbacké est-ce que kii ak candidat suñu wàllu bi mu forcé gars yi Ousmane Sonko dafa nekk ci landernu politique bi non mais système la woote système la woote anti système la woote mën nga nekk ci système parce que dañ la
boo bëggee soppi nit ki da nga koy fekk si li mu nekk. non bon attends Ousmane Sonko discours am njëkk parce que nit ñi ñu ngi naan le système est devenu anti système est devenu le système mais moment bi may wax ak yow ba ci ñun ñii ñu ngi naan du ñuy politiciens il y a des politiciens yoo xamante ni ñu ngi ñëw mais dañuy fexe nu ñu leen formaté ba def ci ñoom suñu ngëm-ngëm def ci ñoom suñu philosophie parce que duñ leen bàyyi ak noonu parce que dañuy jóg ni il faut ñu changer li fi nekk changer li fi nekk nag da ngay xool li nga xamante ni baaxul nga sotti ko bu fekkentee ni politicien la te buy def purement politique nga bëgg koo soppi il faut nga fekki ko il faut nga jëli ko sotti ko man dama naan Serigne Fallou Mbacké moo xamul fu ñuy dal waaye Ousmane Sonko li mu def xam na ko. xam na li ko arrangé en tant que leader politique. léegi kon da nga jàpp ne Cheikh Thioro ak ni mu sonnee ci département bi Sonko parce que bu ko amee base Touba dëgg-dëgg grâce à Touba mu mën ko fee bàyyi sapp Serigne Fallou Mbacké bi nga xam ne daanaka yow yaa ko wax amul bilan loolu tamit est-ce que kon nekk ñàkk a wekk département comme ni ñu ko waxee. non loolu ci ñoom fóotum biir li tax ñu jël ko samp ko. peut-être ñoom lu ñu dox la peut-être Cheikh Thioro peut-être quelqu'un d'autre mais ñu consensus la boo xamante ne aussi tam nañu bàyyi xel leen du Pastef moo dem Yewwi Askan Wi coalition la te coalition bi ay politiciens ñoo ko dëkk. non mais coalition il faut tamit ñu bàyyi xel loolu nekkul ne Ousmane Sonko dong nga fay dogal nekkul ne Ousmane Sonko dong nga bëgg fi représentant coalition la ay parti ñoo ko tëgg. ok ñoo ko tëgg xaari waaw li mu wax sànq maa ngi delluwaat ci programme bi ci surtout cible yi nga xam ne moom la souligné am na solo parce que boo déggee programme bi pour man dama ko nangu légalement légitimement ndax idée bu baax la bu bonne idée mais dafa am ñoom lu ñu gars yi tànn moom sax ñu naan ñu ay politiciens mais politiciens yi dafa am lu ñu tànn moom mooy chaque fois moom mooy élection bu mën a am moom mooy élection locale wala élection présidentielle da ngay gis ci biir candidat yi yenn xeetu programme yoo xam ne dafay baax day tegee ci yoon mais tey ku ci wax dañ jox la réew mi ngay daañu jox la poste boobu nga doon demandé ba tax nga indi programme bu baax boobu day mel ne daal dugg ci moom moo tee nga sànni loolu doo def ci def leneen moo tax seen programme moom toujours dama koy diglu rek ndax xale bi dox ci benn bi sax boo ko woon tey mën na la génne benn programme boo xam ne bu ca paree ñëpp ànd ci ñoom à chaque fois bu ñu nekk opposant li nekk ci bopp population bi li nekk ci xel population bi toujours daal day mel ne moom mooy résolu seen bopp yi ba tax na programme yi ñuy wax ak discours yi ñu tenir dafay garaaw mais daal dafa mel ne siis bi daal daje benn koo ci jox siis bi mu war a leen mais xoolal Macky Sall 2012 programme bi ñu indi ak discours yi ñu tenir mais bu ñu ñëwee ci pouvoir bi lu mu def boo ko toppoon ba 1967 lii mooy am mais doo xam lan moo tax bu ñu nekkee ci position opposé li ñuy wax dafay clair ci bopp yi lii nekk nit ñi ak li ñu bëgg la lañ leen di wax mais bu ñu ñëwee ci baa bi daal doo xam lu mu doon mais nag peut-être ñoom xëy na ñu wuteeg yeneen gars yi. am na solo bokk ñoo gars yi. ba tey ñu def ci liste yi. mais nag Khalifa. waaw nga may ma tuuti ma doole ci li mu wax à chaque fois mooy li ñuy wax ne li mu wax sànq lu am solo moom mooy nit ki lim li nga xam ne ko bokk ak ay nit bokkut ak li nga xam ne ko moom la waxoon di ci doxee lu ko neex bu fekkee damaa bokk ay nit dama leen diglu su ma leen digloo peut-être ñoom am na luñ bëgg man am na lu ma bëgg am na loo xam ne buñ ci àggee ñoom. mais xaalis candidat Serigne Fallou bi gis nañ si rajo benn rajo fii nii ci département bi kuñ naan Mame Dame Lo. mais am na. non man du benn membre Pastef fondateur Pastef. mu ne ñoom Serigne Fallou dañ leen ko forcé ndax Serigne Fallou bi mu déposé liste bi ca kaw la jaaree loolu est-ce que dama respecté waa département bi la. yow nit ñi liggéey ba sonn nga ñëw jàllale ko noonu ca kaw. xam nga Mame Dame Lo man. est-ce que loolu respect la. xam nga man nekkuma ci position nekkuma. non mais si analyse laay def en tant que analyse yow. analyse waaw li ma analyse xam nga à chaque fois yu mel nii su amee wala investisseur bu xasee am ay coow dana bëri mun na am Pastef mun na am APR mun na am gëm si bopp mun na am ci wàllu askan wi. gëm si bopp moom réer nañ ko sëkk moom. yooyu nag réer nañ ko sëkk soo moom. xamee politique dëgg. yooyu moom politique ñoo ànd. il faut que am ay quelques éléments yoo xam ne dañuy taxaw fële di wax di contester loolu mënta ñàkk ci politique parce que politique bu amul loolu nit yow sa parti jaaxal la. sa parti jaaxal la il faut yooyu am ci politique mais am na lu ma jaaxal ci loo xam ne xëy na peut-être moom bëgg naa bu dellusee mu dimbali na moom mooy chef naa daal yooyu askan wi ñoo ko gëm si bopp dafa mel daal considéré wuñ dara ñi nga xam ne ñooy waa wàllu askan wi parce que moom seen i même seen i gars yi ci plateau yi sax bu ñu leen di da mel ni considéré wuñ daal
ñi nga xam ne moom mooy waa. voilà xëy na lu du waral loolu. est-ce que da ngeen a jàpp ne ñoom Macky Sall dañu amee wàllum demee noonu. seulement daal moom gëm sa bopp mën nañu wax plateau yi tudd Yewwi Askan Wi mën nañu wax tudd gëm sa bopp mën nañu defal dara sax mais daal day mel ne bëgguñu wax dara daal lu xeetoo waawal askan wi. loolu dem amul lu nekk biir ak lu ngeen ci. lu ngeen ci soxla daal mais nag attention de mën nañu am dara. maa ngi ñëw de. non Wallu Askan Wi. coalition la. yaakaar naa ne coalition bu. grande coalition. bu am doole la sax waaye dooleem ñun nattuñu ko te séntuwuñ ko te bàyyiwuñ ko sax xel parce que ñun ragaluñu fi ñu jëm moo tax peut-être buñ ko bàyyi xel joxuñu ko solo si. parce que dañuy jàpp ni moom APR ñoom ñëpp a yem. parce que ñoom ñëpp a yem parce que buñ nee fa la PDS bokk te maître Abdoulaye Wade am lu mu waxoon mais ci dans 50 ans régime am day continuer di gouverner te ñoom la ba léegi te ñun loolu lañ fi bëgg a xeex ñu ko fi kon bu ñëwaatee tamit même chose depuis 1960 ce sont les mêmes têtes qui ñu dirigent costume cravate la ñu changé mais benn lañ benn stratégie politique bi lañ ñu nag dañu bëgg ñëw pour soppi li fi nekk. kon su ko déggee daal mooy loolu Abdoulaye Wade waxoon xëy na peut-être moo indi du bii moo indi itam ak le cible si waxoon ko benn téere di wax ne Abdoulaye Wade diggante ak Karim Wade ak Macky Sall réeroo ak Idrissa réeroo amu ci daal ne benn askan benn famille bi la te it yàgg ñoom ñoo bëgg di joxlaan passante bal ci seen biir est-ce que loolu la waa Yewwi Askan Wi yaakaar ak waa looloo nekk ba si man nii ñu naan Gloria ñu koy jiñ bugaan man Gloria Karim Wade laa ko teg est-ce que Karim Wade du doon premier ministre sax man loolu laa gën a yaakaar parce que Macky Sall tamit mu ngi préparé demam il faut mu xool ku mu bagage parce que yàq na réew loolu moom dina ñëw mais ñun après buñu desee département bi gis nañ candidat ku nekk ñëw génne wax sa bilan ñu gis Cheikh Abdou seen honorable député Samack Bara Dolly mu génn def discours am à la presse Cheikh Mbacké encore ak docteur Abdoulaye Niane ak autre candidat ba ci yéen ñu génn en tant que koo xam ne yaa ngi ci politique bi ban waxuma ne nga faxas féeré boor non candidat yi nga gis fii nii ban candidat nga jàpp yàlla à part seen bopp voilà ñun amuñu candidat ci au niveau départemental mais am nañu sañ-sañu xool am ay jàngat am ay parce que il faut que tamit comme que askan bi moo yiite te bëgg nañ li fi nekk changé parce que ci département bi lañ bokk li fi manqué bari na ni ma ko waxee sànq dañuy xool ñi nga xamante ni ñoo ëpp yërmande ci askan ëpp njëriñ ci askan bi ñu xoolee parce que affaire bi du diplôme damay dégg gars yi di def discours am naa compétence jàng naa def naa nanga non affaire bi du ci diplôme xam nga lan la compétence la man nga bañ a jàng man jàpp naa ne sax ñi jàng daara moment bi ñoo ëpp xam-xam surtout ci côté bii ñu nekk xam li fi nekk man ko liggéey non mais xam nga mën ngaa bëgg dara mais xam nga boo ko mën a kii buñ mën a jël ñaari candidat yoo xam ne mën leen comparé nga bëgg jël Cheikh Mbacké Bara Cheikh Abdou Bara Dolly ak docteur Abdoulaye Niane nga leen di comparé day xaw day mel na manque respect docteur Abdoulaye Niane si wàllu xam-xam docteur Abdoulaye Niane ak doctorat bu mën a ak diplôme bu mën a Cheikh Abdou Bara Dolly ak beneen Cheikh Abdou Bara ak keneen ku fi nekk koo xamante ni bëgg na département te amulum njàng ñooñu mën nañ ko ëpp xam-xam parce que fii ay réalité la nag il faut ñu waxante de mais du affaire bi du ci njàng man nga jàng te doo am expérience su liggéey doo mën a def doo mën a teg benn plan d'action pour dérouler ko loolu affaire de compétence la mais du ci njàng nañu tegee affaire de diplôme fële ñu sumee ko liggéey fii ñi fi dàq liggéey ñi fi gën a mën a liggéey jànguñu booy wax surtout Bawol gi ñu nekk ñi fi gën a liggéey gën fee ñuqi joxe gën fee mën a jàppale askan bi jànguñu ok loolu il faut ñu nangu mais ba tey ñu gis ne ñu fàttaliku ñu añatu si ginnaaw présidentielle yi jàll seen candidat Bougane biñ ko bloqué ci parrainage bi mu soutenir Idrissa Seck yéen en tant que ñoo xam ne ay alliés ngeen décision bi nag ngeen après bi Idrissa allé nag ngeen dundee loolu yéen en tant que ñoo xam ne ay alliés ngeen voilà foofu moom déception bu pata lañ fi am franchement déception bu pata parce que waa ji daf ñu wax dem liggéey réew
non waa ji warkat la munul non attends. non bu ne war la nag. bu ni ma liggéey réew. sa réew bu la soxlaa nga dem liggéey amoo sa droit liggéey sa réew boo dee liggéey sa réew doo dugg ci deal. bu ne comme que nee nañ deal la woon ci ñoom ñaar yàgg nañu déggante avant les élections. non yéen opposition bi yéen deal la woon. non wax ne deal la woon. non Macky Sall moo ni avant. lii di xew yàgg nañu déggante. non mais c'est normal. ba mu defoon ba mu annoncé woon ba mu parfumé ko woon wax ñuy xalaat kan la war a doon ndekete moom la. kon loolu deal la woon lu ñu waxtaanee woon la te ba muy dem tàgguwul kenn bu fekkoon doon ne woo na ñi mu àndaloon ci coalition Idy 2019 mu ni leen damay dem ci Macky Sall bu fekkente ni dana diglu ay conseil du dem parce que munoo toog ci der munoo toog ci der xamuñu ko wax munoo toog ci der bi jëw yàpp munul nekk c'est impossible. ba tey encore après gis nañ bëgg a def discours génn na mais mais yéen seen responsable ba léegi kenn déggu leen dara te boobu te yéen booba ngeen gëj a def dara daanaka ba élection ngeen commencé nguwaat yéen seen coalition ci département Mbacké daa mel yéen daal da ngeen fay nekk nii rek comme ay ñuy doo commencé kenn déggu leen si dara ngeen dóoroo na fay wala daal dóoruñu fay ñu parce que gisuñu ko ñu dóor parce que tiituñu fi kenn bu fekkonte ne am na ñu xatal ci terrain bi kon danañ jóg jéem a xool place bu ñuy toog mais dañu gagné place ba pare toog ci place assise dañ ko am dañu toog dañu am base ba toog ci kon li ngay wër boo ko xisee ba am doo sonn vraiment. léegi ñu des ci Touba. gis nañ Touba li fi am économiquement. mais balaa fi comme li ñu wax ci Idriss Seck. waaw ci la bëgg am na ma ci xam nga indi ana moom indi nag moom doo ko tudd di plateau te kenn du jaar ci kawam. non dëgg dafa bon bukki daal il faut xaj boobu nag. parce que man dana ci wax benn waay ay jamono ma ne ko Idriss Seck ku àndoon ak moom itam bu fekkee am nga looy gëm da nga koy bàyyi mais nit ki mënut a weddi programme Idy bu àndee ak Idriss Seck mu dem nga yow nga bàyyi ko mu dem àndoo ak moom loolu man ku ko def itam damaa ànd ak yow ci loolu nga def parce que du càgg ne Idriss Seck programme Idy nga weddi Idy nga weddi Idy moom moo dem mais lan nga wax ma nga fa c'est-à-dire que Idy moo dem mais lan doon wax ma nga fa te lan doon wax itam peut-être non mais xarit est-ce que léegi li crime dem liggéey sa réew crime la ci réew mi encore dem liggéeyal sa réew mais xam nga da ci garaaw mooy mënuloo tiré mënu nekk benn candidat tiré programme ki nga xam ne moom nga bëgg a jëlee ci kaw baax bi ne lépp def lan baaxul ci ba noppi dem moom dem dugat ci moom non mais boo toogee ci biir di sànni xeer pourquoi pas nga dugg ci biir pour li ngay wax ci biir nga am occasion pour mën ko exploiter ci biir tamit loolu tamit mënuñu ko nangu Idrissa xamul tax soo ko defee kenn nangu da nga sens parce que kamay fekk moo yor direction te yàgg nañ koo xam ci ne yàgg na ànd ak ay nit yoo xam ne nii am na xam-xam est-ce que jàpp ne Macky Sall ñu àndal yëpp tuuti la est-ce que loolu jàpp wala de am na borom xam-xam am na ñu mën a liggéey mais lan moo tax mënuñu liggéey téewul direction bi ki téye direction bi kenn mënu ko wax jaar fi mu jaar fii te loolu gis nañ ko ci ay ndoxinam yu bëri ci liggéeyam ak ci inspiré bi muy doxee ak ci waxinam doo ko xoolee xam ne kii nekkul koo xam ne nit naa ko jaar fi mu jaar fee Macky moom képp ko fekk ku nekk ci li mu bëgg rek ci ngay jaar te nag jaar ci li mënoo kii li Macky Sall di jaar ba noppi xëy di ko fekk loolu am na solo mais léegi ñu desaat ci suñu dëkk bu sell bi Touba ñu gis économiquement li mu fiy dugal te Touba bu ñu xoolee presque daanaka mën naa ne Macky Sall sama xawate ne mais à part kii ndawaan yi daanaka Touba amul dara ba pare amuñu benn poste nominé loolu ñàkk xam-xam waa Touba la wala ñàkk respecté état bi. sëñ Mour damay dellusiwaat li ma waxoon léegi ñun suñu programme bokk nañ ci programme gëm sa bopp. instance de décision yi xam nga da nga ne problème mu koy njàng la instance de décision yi ndonga daara yi bokk ci. ñoom ay ministre yi. est-ce que loolu nekk dañu koy defal say. non. gis nañu Idy bi muy campagne dem ci biir daal di campagne. non léegi xam nañ ko de. non ñun loolu dafa nekk lu ñu gëm te dañ koo tëgg ci suñu programme. il faut que instance de décision yi ndonga daar yi bokk ci ñi jàng bokk ci jeunesse bi bokk ci. non si xamul mooy benn mooy discours tàngalal ceeb bi quoi parce que man xam naa ne discours yi yàgg na fi. discours yi yàgg na fi mais ak ña doon prôné discours yooyu. parce que ñi koy prôné moment bi ak ñi ko doon prôné bokkuñu parce que Touba bokk na ci dëkk yi mooy deuxième capitale bu Sénégal aussi li muy dugal ci économie par année par magal ay milliards la fi dugal pourquoi feeñul ci Touba xam naa ñu rapidement ñu gaaw ndax danga dese benn liste Touba war nañ cee wax d'accord pourquoi loolu feeñul ci Touba
problème mu management la ñu am ñun dañuy soxla un management soxlawuñ ko jàng mais un management koo xamante ne dafay toog di dox affaire yi di dox ku xam liggéey xam fay metti mu fay joxoñ baaraam ñun kooku la ñuy yittewoo pour mën a defar Touba. seen la problème Touba sax man ci analyse yi mu am xam naa xëy na nekkul ne nit ki nekk nitum réew moo ko mën a sens waaye dafa am ne spécial yoo xam ne li fi nekk malédiction la boo xam ne mu ngi ci biir kii lënc bi fi nekk nii bi fi nekk nii mooy ñu jiite commune trente ñu gaaw rek rapidement léegi gis nañ liste ni ngi signalé suñu temps jeex na de mais ñu dem dernier kii bi rek liste Touba bi Abdoulaye Ka gis nañ ne foofu moom amul Macky Sall gën na ko nga la moo waxoon ba mu inauguré hôpital bi ñu gis ne liste bi génn na mais liste bi biñ ko gisee gis nañ ni mu demee yow en tant que xam doomu Touba nga ak Abdoulaye Ka mu def ñaari mandat xamu benn ba mu toogee ba tey ndax mën nañoo defal benn Abdoulaye Ka fi mu toll nii Abdoulaye Ka fi muy njëgee buntu maire yi booy bu nawetee doo fa dugg mais non assainissement état ko yor assainissement état ko yor budget Touba bokk na ci budget bi gën a riis ay milliards la dëxëñ mais xamuñu fu ñu ko war a liggéey ay milliards boo ko yoree ay milliards boo ko yoree budget bu toll noonu te xamoo foo koy def da nga koy joxe addiya te addiya ji ay nag lañ koy jëndee di ko defee màggal te xool am na ñu ko yelloo loolu il faut ñu wax ko parce que Touba lañ dëkk Mbàkke la ñu dëkk dañu bëgg lu soppi dëkk bi il faut que nag ñu oser di wax fay metti parce que ñoo sëriñ see ànd sëriñ si ay suñuy sëriñ lañ ay taalibe lañ te taalibe sañ na xool kër sëriñam la fa jagut mu dem defar ko en tant que taalibe kon nag bi nañu bàyyee taalibe yi ci liberté ñuy xool li doxu ci dëkk bi ñu teggi ko defar ko kon yow d'accord ni ñu nominé kon yow d'accord ni ñu nominé maire bu Touba côté boobu dafa sensible parce que xalifa bi la mais buñ koy nommé ngir yàlla man su ma ci amoon baat wala su ma ci amoon su may conseil ñuy def muy am changement ñuy tey ñuy déglu askan bi déglu askan bi weesuwul ñu xoole askan bi wax ba xam yi ak li nekk ci dëkk bi méngoo na bu fekkante ni méngoo ñu soppi ko indi keneen tegal leen mais aussi ba ci liste bi ñuy wax parce que benn liste la ak bulletin blanc Macky Sall bàyyi ma ñëw Macky Sall keroog def na discours ne tey def nañ luñ musta def Touba parce que moom moo fi def lu kenn musul def nag dañ koy wax moom la xalifa bi wax ni nañ ko teeru te bu mu am daray politique moom moo fa taxaw ni fawuma politique kon kooku buñ tourné waa département buñ tourné di ko bàyyi xel Macky Sall fam ñu yóbboon la ñu yóbbu joxo suñu kilifa cër Sëñ Mountakha ci ñu yaakaar munul ni buy fa daray politique am nga ne tey faaw ñu def politique sama yaram a tànn di xuggali ko di guur est-ce que loolu mën nañu ko naan ko réaliser li mu réaliser tamit est-ce que amoo droit bi nga kii tamit lu mu réalisé doone moom hôpital yeneen bailleur ñoo ko proposé indi ko gagné marché bi ñëw jébal ko Macky Sall pour mu accompagner leen mais Macky Sall nekkul ni moom moo ko liggéey il faut que ñu waxati dëgg loolu dafa war a leer loolu dafa war a leer de Macky Sall amul lu mu ñu liggéey Ila Touba bi la liggéey benn waaye taxaw fële nii nañ ko def Ila Touba di def Ila Fouta te loolu Ila Touba boobu état moo ci gagné ak ki nga xamante ni mën naa ne sax Sénégal daf ciy perte parce que ñun ñoo ciy fay ñu war koo fay ay at ci kanam yoo xamante ne dañu ci nax dañu ci teg deal Macky Sall accord bu mu signé ay deal la dañ ko teg deal moom cuune la nguuram cuune képp ku mu àndal cuune la mais est-ce que ça li si wax sànq moom mooy Touba war naa toll fenn foo xam ne nit dafay def dara yow taxaw di ko baax ak di ko namoo est-ce que Touba war dépassé parce que devoir am la est-ce que bu ko defee devoir am la loolu tam wax dëgg yàlla ay biir ay sources la yoo xam ne war nañ koo xam daal baax na Cheikh la ngay tàggoo macha allah vraiment ñu ngi leen di remercier ci invitation bi te di jégaluwaat askan bi bu baax a baax di jégaluwaat nag surtout waa Touba bu fekkente ni wax naa fi loo xamante ni dérapant mais dama bëgg lépp gox bi jaar yoon tege ci yoon ñu ànd koog suñu kilifa ñu teg ñu ci yoon ñaanal ñu liggéey département bi te mën nañ ko incha allah ñu ngi ciy woo ñëpp nag ñu àndandoog ñëpp ci bi yar ci teggin ñu bañ a toj bañ a yàq parce que non violence la ñu wax te loolu ñu koy lancé parce que ci dëkk bi ñu nekk moo ko laaj Mbacké Touba turaku sant la kenn mënu ko xàjjale nañu àndandoo ci lépp parce que li nekk Touba war nañ ko mën a imposer waa Mbacké ñu koy dund parce que lu sell la ñu bëgg lu set la ñu bëgg bëggoon nañoo wax ci sortie bi Macky Sall def France 24 mais comme que temps bi jaan ndax problème
troisième mandat bi ñu di ci wax ak Karim ak yooyu noonu waa jooju dafa yab peuple buy wax France lay dem di waxe Xaadim dañoo yab waaw Khalifa xam naa di tàggatoo rek di wax ne nga borota dem si foofu rek waaw point boobu noonu dernier bi waaw li mu wax sànq ci Makka ak Touba commune 30 ak ni mu demee xam nga Touba dafa nekk dëkk boo xam dafa spécial dafa particulier ci Sénégal ndax liñ kii fi nekk kenn doo xam parce que dafa branché woon loo xam ne fil boo laal bu ne rek courant mën na la marché fenn te boobaa courant ba lay maas dañ naan dafa amul ak tali bi wala dafa deful nangam wala deful nangam c'est parce que ne loolu jàpp naa ne doxalul dëkk bi li wax moo ci am solo moom mooy nañu xam ne taalib bi mooy joxe addiya taalib bi mooy bëgg kësi ñam baax taalib bi mooy bëgg mooy bañ lépp loo xam ne c'est désordonnement la tey dëkk bi mu baaxee taalib yi koy dëkkee bu bonee taalib yi ñoo koy dëkkee tey gis nga ay léeg sax boo xoolee ñoom kër yi gën a rafet nañ taalib yi yoruñ ko kon dèjà am na xam naa thème boobu dinañ gën a yaatu après jeudi prochain ndax temps moo ñu xoj bu baax ñu doon daanaka il faut que même ma profité ok di wax ci Macky Sall dëgg-dëgg man su ma xoolee li ñu def tout ça à chaque fois mu génn France di ko waxee ba mu ëllëg temps dañu xoj mais il faut ñu wax loolu ci à chaque fois mu dem France di ko waxee loolu benn affaire rek xam naa après dinañ gën a yaatu ñu dañ koy fal fa lañ ko ne ko jëlal ni France dañ ko fal ne ko jëlal ni Sénégal bu dëgg nag tey li fi xew réew mi li fi am ci biir réew mi lañ koy réglé lépp loo fi gis mu nekk problème ci biir ñu koy waxee ci biir néegi réew mi fi lañ koy fóotee fi lañ koy ñu def ko fóotu mbir daal ok am na solo bu ko defee yàlla def ci réew mi jàmm incha allah yoo xam ne élection yi jëm yàlla nañ ci àgg jàmm te buñ ci àgg itam yàlla nañ ko def ci ànd transparence ok te mboolem luy xeetu violence ak lu mu ñëw rek yàlla nañ ci yàlla mosal ñoo ngi leen sant bu baax di sant waa suñu invité bi Cheikh ci turu Gëm Sa Bopp di sant suñu chroniqueur di ñaan nag ndax Sénégal amoon na benn violence bu amoon ci lycée bu Bambey Aline Diop ñu ngi koy ñaawlu bu baax di wax suñu état yi rek ñu gën a góorgóorlu te jàppale si suñu ndongo yi ndax ñoom ñoo yaakaaru ëllëg réew mi ndax wax dëgg yàlla boo demee am réew boo nee xool lan mooy yaakaari réew mi ëllëg ne ndaw ña la kon faaw nga teg condition yu baax ci ndaw ñi bu ko defee réew mën a avancer mais tamit ndaw ñi bu ñu leen wax ne yéen nit am na loolu boo amee benn xam-xam bi am na loolu war a koo def bu ko defee kon daal ñu leen ñaanal bu baax ñaan ci réew mi jàmm di sant suñ Xaadim le grand chroniqueur sant suñu Abdou Fatah mi téye doon caméra bi di jox rendez-vous téléspectateurs ak lecteurs internet Leral TV yëpp beneen sori incha allah